أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا باب الحوائج إلى الله تعالى مولانا أبي العباس أحمد التجاني، وعن جميع خلفائه ومقدميه، وعن جميع أهل طريقته وأهل مودته. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرتي بها أنال وطري. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله kaddu yu gàtt rek la ñuy yëkkati ci ndigalu kilifa yi, di tàmbali kaddu yi ci sant buur yàlla, di ko ñaan mu dollee julli ala maulana rasulillah alayhi salatu wassalaam, ak waa këram ak i saxaabaam ak soxnaam ya ak mboole njabootam ga. di ñaan sunu boroom itam niiri barkeem ya ak niiri ngërëmam ya yàlla bu mu deñ di ko dotti ala darixi cheikhina abil abbasi ahmad at-tijani radiyallahu anhu, ak mboole xalifaam ya ak muqaddamam ya ak mboole taalubeem ya ak soppeem ya. yàlla na buur yàlla boole ñu ca soppeem ya ci dëgg, ndax nag loolu Cheikh Alhaji Malik radiyallahu anhu di wax mooy dëgg. walan yamuuta man yuhibbu cheikhana illa ida saara waliyan bi'tina. doomi ndeyam jee ca gànnaar di Tijjaani ibnu Baba noonu la waxe, walan yamuuta man yuhibbu cheikhana illa ida naala wilayatal muna. naka noonu seen mag Ahmad Fall al Alawi noonu la waxe, wal qalb in bi cheikhi kaana ummira fa qadru nafi daaka lan yuqaddara. moo tax jamono bu nekk ñuy ñaan mbëggeel ak Seyd Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, yàlla buur yàlla saxal ko ci sunu xol yi. moo tax Cheikh Alhaji Malik bi muy wax gis nga ni mu waxe, walan yamuuta mukk fii ba addinay tukki du deelaani, parce que lan nafyun li ta'bir ala al mustaqbal la, day dàq jëf ji ba addinay tukki, loolu du am. walan yamuuta mukk du dee man ka nga xam ni kooku ak ku mu mën a doon, moo xam ki doon wax laa ilaha illa allah la wala ki ko waxul la, mais mbëggeelug Cheikh Tidiane bu dee mi ngi ci sa xol balaa ngaa dee di nga ne laa ilaha illa allah. man kooku ñépp a ngi ci, maanaam képp koo xam ni dafa génn àddina te génnaale àddina ak mbëggeelug Seyd Ahmad Tijani radiyallahu anhu, Cheikh Alhaji Malik nee na kooku laa ni ak lu mën a xew buuru yàlla dana tamponné ci ruuxam loolu ñuy wax alwilaaya. moo tax yal nañu yàlla boole ci ay soppeem. fa tabarakallahu nag di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu bàyyi yu tedd yi, suñu sëriñ yu tedd yi nga xamante ni bii nii soob na yàlla ñoo fi toog tey toogaayu Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. ndax nag Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu bu ñu ko xasee ba wax nañ Seydi Ahmad Tidiane, xam nga lu tax? parce que dafa nekk xalifam Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu di donoom ala al xaqiqati bu incontesté. tax loolu tam foog ñu bàyyi ko xel. nga waa ji këram day lakk jëppét mu jekki ba yàgg daal di yaa Cheikh Tidiane yi. am na nag ñoo xam ne loolu problème la mënuñ ko dégg, mais c'est pas grave, du tere mu am. bi mu ne yaa Cheikh Tidiane yi mu ngi Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu mi ngi yor ay siyo yu ndox ak ay pan di ko sotti ci sawara si muy fay. naka jekk borom jamono noonu nii lay doxee. moo tax yal nañu ko yàlla fayal. kon nag fa tabarakallahu ñu ngi nuyu bu baax ci bi xawlin mujaz rek ñu bal ma nuyoo kilifa yi nga xamante ni bii nii kaddu gi seen kaddu la. man anubu anhum doonte wax dëgg yàlla loolu ko borom maqamatul xariri di wax, wa in lam yudriku dhali' sha'wa dhali' waaw wa in lam yudriku dhali' sha'wa dhali' al-dhali' mooy kiy soox ngeen baal ma, ki nga xam ni dafa handicapé, kooku bu séqee aw yoon ak koo xam ni ponkal mu noppi la,
ku ne xam na ni ñoom ñaar walaay du ñuy àggandoo moo tax ñoom bu ñu leen wuutee ci kaddu gi it bay boo ngeen xam ni kaddu koo xam ni ku lompoñ la di wuutu ñoo xamante ni bii nii fa tabarakallahu soob na yàlla mu fees ñu fees dell waxuñ ko parce que dañ ko wax pour mu neex leen mais c'est la vérité man ku ne xam na ni li ma xam laay wax parce que ñoom loolu lañ def ci nun c'est tout wax naa ko sëriñ bi démb bi ma ñëwee di ko ziyaara si di ko jox si ndokkeel yi ak ziyaare yi dama ko ni ñaanal yi aajo yi faju ñu dem mu ni Ahmad ñaanal rek bu leen yaakaar ni jël bind mi ngi yem rek ci nga ubbi téere sëriñ bi wax nga dégg loolu ilmu zahir la xam-xam bu sorewul la xam-xam mi ngi tàmbalee ci ilmul muamala gannaaw ba ilmul mukashafa ngeen demee ci almatalibu sab'a yi nga xamante ni bii nii Muhammadul Arabi Saih moom la ubbee téere bi nga xam ne moom la doon charaawee Tijaani ibnu Baba téereem boobu mu def ci tariqa bi li may wax ma nga fa al ilmu ilmaani xam-xam ñaar la dafa am xam-xamu zahir am xam-xamu batin xam-xamu zahir mooy zawaahiru nusuus yi ñuy jàng te zawaahiru nusuus yi li ci sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane si radiyallahu anhu waxoon ni Cheikh Al Hadj Malick moo ko wax mooy dëgg daf ne woon Maam Maodo moo ni téere yii ñuy jàng def leen ci ndànk lu tax parce que bari na lu ñuy wax loo xam ne xew-xewu jamono mën naa àgg ci weddi ko moo tax daf daan wax fala taghtarru bi zawaahiri nusuus waaw Cheikh Al Hadj Malick wax daan wax moo tax man ak professeur démb ñu ngi ci waxtaan mu ni ma nit ñi dañu bari dañu yaakaar ne Cheikh Al Hadj Malick dafa ubbiwul bunti lijtihaad axankay def na ko da ko waxul ma ni ko loolu nag dina laaj beneen débat ñu toog ñu waxtaan ci fekk booba ñu ngi ubbi débat boo xam ne Hadj Malick dafa kandaaru ni du ci dal ma ni ko Maodo raw imaamu Malick xam nga man samay wax ci digg bi lay jaar man la concerné parce que boobu bëgg naa waxtaan bi ubbeeku Hadj Malick ni ma Ahmad ma ni ko waa ay wa indil sa ay nattukaay ma indi sama ay nattukaay ñu wax ji xam ni wax ji delluwul ci émotion delluwul ci parparloo waaye dafa dellu ci ñi nattee borom xam-xam waxtaan wa ubbeeku kenn ku nekk naan ma lii c'est sensible man leen ana lu ci sensible ci xam-xam la ñu nekk di wax dara sensible lu ci waaw te moom xam na ni nattukaay yi ma teg du neex a dindi de waaye loolu du wax ji tey fa tabarakallahu sëriñ bi ñu ñëwee ma ni xam-xam yamul ci jël bind lu mu gàtt-gàtt bi ñu toogee ak moom jël nañ bind ci ñaari yëf bu njëkk bi mooy dama ñëw mu ni ñaan leen yéen ñaan leen gis nga tawaadu ku ko amul li muy njëkk a firndeel mooy amuloo xam-xam modestie ku mu nekkul ci yow ak humilité ce que cela veut dire mooy yow amoo xam-xam yonent yàlla Isa moo daan wax ni li ñuy tudde samaraatu diin meññeenti diine mooy ki jëfe li mu jàng dafa am leer gu ko ci yàlla di donole leer googu dafa am jikko ju muy def ci yow xam nga ban jikko la ak tawaadoo wax kay moo tax man tawaadaa lillahi ji nag dafa important parce que am na ñoo xam ni tawaadoo bi defuñ ko lillahi c'est des immodestes mën nañoo ñëw toog ca ginnaaw léeg-léeg ñu yuqamte ko def nii defaat nii fekk na booba toogaay bi ci ginnaaw mooy di wane ni ñoom dañoo toroxlu déedéet boobu nit ñi nga koy wan wanoo ko yàlla tawaadu du ci jëmm ci xol la yonent bi Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala anhu man dañu yaakaar ni damay parparlu man sëriñ bi passé naa foofu duma ko def li may wax day dëgg bi muy wax ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam lu mu wax wa haada ma haada lakin laa yumaasalu li ñu yonent bi rawee la Sëriñ Malick wax liñ ko dul dabe lan la min tawaaduin wa xushuuil qalbi war ratam boobu tam beneen débat la alaaji jàppal foofu comme yow lu ñu indi rek nga indi sa kii yow itam waaw kay bu ko defee sëriñ bi maa ngi lay nuyu ngeen baal ma man je parle comme ça wax fee wax fii waaye maa ngi lay seedeel ni mbooloo mii fi teew ak ñi koy seetaan en direct bëgg nañ leen te yaakaar nañ leen ndax da ngeen doxale ak nun nu tax ñu war leen bëgg doxale ak nun nu tax nu war leen yaakaar te nag ma wax la ko yàlla du tas yaakaar
kon nag si ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara Serigne Sidi Ahmed si ibnu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz si ibnu Cheikh El Hadj Malick si c'est-à-dire ibnu yooyu yëpp baax na mais Serigne bi jikkoy boppam rek doyoon nañu yem ci moom. te nag ma wax la ko loolu ñoom fii leen ko jëlee fii fan ci jotaay bi ñu génnee léegi muy jotaayu hadratul jumaati parce que mooy jox nit jikko bu ñu paree ñu dugg ci laa ilaha illallah ak allaha bu ñu demee ci nag ci huwa ci qabdatu ñu xam fa la nit di jële jikko. da nga yaakaar ni Ahmad Shawqi bi muy wax naan fa innama al umamu l axlaaqu maa baqiyat wa in humu dahabat axlaaquhum dahabu wax bi boo ko déggee ci ongletu zahir doo ko mën firi. Mam Maodo li tax ñuy wax Mam Maodo ji ba tey jikko ji la parce que jikko du dee te jikko dafa am lu koy def ci nit parce que la ilaha illallah kooku nafyu la ak sabaat dafa am looy dàq am looy saxal mooy jikko yu ñaaw yi ngay dàq waaye jikko yu baax yi ngay saxal jikko yu baax yi nag bu demee ba sax fa nag dafa am beneen baat boo xam ne moo ko fa war a téye muy baatub allah moo tax position bi nga xam ne moom la taalibe bi di tooge ci la ilaha illallah ming tàmbalee ndejoor jëm càmme su dee ci allah la du ming dafa war a yëkkati ndiggam mu jëm kaw daaj mu jëm suuf loolu suuf yaa ngi yépp xam nañ ko lii may wax bu ngeen demee ci qurratul ayn an asilati xabiatil kawn xakimu tirmisi moo liggéeyoon téeméeri laaj ak lu teg ni képp ku woote maqaam boobu ñuy wax maqaamul xatmiyati te tontuwu ko dañ ko ko jiiñ du moom Cheikh Tidiane dund ba génn àddina talu ko tontu taalubeem Sidi Ahmed Sukayri yi radiallahu anhu moo dem ci ram Sidi Ahmed Tidiane mu toog ñu andil ko laaj yi benn par benn muy tëbboo ci leeri Mawlaaya Abul Abbas Ahmed Tidiane yi di tontu laaj yi gis nga ñu ngeen fii gis ñi di nga tariqaat di weddi mag ñi benn baat ci xakimu tirmisi laajam yooyu baat yi laa wax munuñ ko firi ma maana al asakira inda al akabir benn ngoog ci laaj yi pour wax leen ñi nga xamante ni bii ni ñoom lañ yàlla sédde niveau bi ñu tolloon ci xam-xam te ànd ak loolu yëpp ñu gën a wàcc ñëpp kenn ngi toog moo tax il faut faire beaucoup attention kon nag si ñi ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara di la jox wàccuwaay yi nga amee di la xool bët yi nga xamante ni bii ni moom la ñuy xool Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu yàlla xam na loolu di la ziyaara bu baax nag ci jotaay yu tey jii ndax jotaay la boo xamante ni bii ni fa tabarakallahu jotaay ëpp ko waaye nag maa ngi lay ñaan ndigalal nuyu sama ndijaay sama xarit sama lépp muy Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Al Maarouf bi Pape Moulay moom ku mu maaseel sax Pape Moulay nga koy wax waaw léeg-léeg am ñu ne Moulay Mouhamadul Habib ma ni Moulay Abdoul Aziz Dabakh dégg nga sëriñ bi mu ni léeg-léeg am ñu ne Moulay Mouhamadul Habib mu ni leen déet Moulay Abdoul Aziz waaw loolu la yàlla dogal na koo xamante ni bii nii boo ko ne jàkk da ngay xam ni c'est une figure emblématique de la modestie et de l'humilité li may wax c'est pas de la panégyrique non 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 pas jël benn nit nii rek di ko tagg jëmale bu kenn xamul non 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 ku xool gis la ngeen bal ma waaye sëriñ bi noonu la mel yàlla def muy nit ku baax koo xam ni ku mu jëflanteel faw nga bëgg ko mu ngi noonu bon waaw kon nag Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Al Maarouf bi Pape Moulay si ñi ngi lay nuyu di la ziyaara te di la ndokkeel waaw déedéet yéena moom lépp loolu la yàlla dogal waaw loolu la yàlla dogal xam nga gis nga xam nga kan moo gën sonn ci àddina mooy ki jàngul la Seydi Hadji Malick doon wax wa raddini bil qadaa rabbi musabbirani ala balaik ya rahmanu yallahu ki gën a sonn ci àddina mooy ki fekk lu yàlla waxuma lu mu dogal mais lu mu àtte signé ko ba noppi nga wëlbatiku c'est-à-dire am problème mu non lii nan la war a mën a demee est-ce que lii sa borom li mu xas a àtte c'est fini xam nga sëñ Babacar moom la doon junj ca waxam ba te ñu bari dégguñu ñu yaakaar ne dafa jéggi Seydi Hadji Malick Seydi Hadji Malick day moroom sëñ Babacar ba mu koy jéggi il faut arrêter ngeen baal ma yëf yi nañ nen lu ne nañ xam fu mu tàmbalee ak fu mu yem c'est très important
mooy bi muy wax naan man Babacar bu ma doon doomi kaañ du ma tee doon xalifab Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ku ko teg ca yoon wax ku ko nooyalal yoon wi abal ko naaru góoru cofeelam wommat ko ba teg ko ci loxo Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu koo kan la duñu bàyyi ñuy def attention non c'est-à-dire xam nga yii bu ngeen ma gisee ma koy wax te di ko waxee nii xam nga lu tax c'est parce que ñun ci base bi la ñu nekk te lu nekk la ñuy dégg et y a malheureusement des choses yoo xamante ni bii nii nañu ko bàyyi rawatina di ko wax parce que xam nga lu mu doon Maam Maodo radiyallahu taala anhu mag ña bokk ak moom jamono kenn ku ci nekk am na lu la yàlla defaloon am na lu la yàlla xamaloon nga nangu dogalub yàlla ci Seydil Hadj Malick radiyallahu anhu dagale say kaaka ñëw ni ko yow la yàlla dénk jamono mais Maam Maodo bari na ci mag ñi ñoo xam ni joxu leen sax wirdu tijaan am na lu mu leen defal mooy lan moo leen defal lépp ki fexe ba nga mos leeru pays kay moo la defal lépp sëriñ a ngi yam ci ki fexe nga jon njokk yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu la sëriñ yam mag ñi duul ni dañu fanaa u noonu rek ci Cheikh Al Hadj Malick noonu di wax seen façon nga wax yooyu abal habibi salil al qutbi uthmana wahida asrika tayidan wa irfana مدرسا كل علم كان مدرسا waaw بين المدارس bidanan wa sudanan وسودانا سيد الحاج مالك مدرسا كل علم mudarrisan kulla ilmin kana mundarisan مدرسا بين المدارس بين المدارس بدانا وسودانا waaw xaaral ma fii ko سيد الحاج مالك سلمان waaw radiyallahu anhu waaw mudarrisan waaw dama ni Mam As bopp qasida bi abal habibi salil al qutubi wa uthmana wahida asrika tayidan wa irfana naka jekk jamono boo gis am na ko sa borom yàlla di dénk boobu jamono te bu ko dénkee jamonoom moyen yépp lay jël teg ci loxoom te moyen yooyu ñaar ñoo ko séq dafa am lu ñuy wax at ta'yid am lu ñuy wax al maarifa moo tax bi muy wax mu ni ta'yidan wa irfana ndax wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha هذا الشيوخ mamas man waxtaanuma ci Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu c'est-à-dire dama defoon ci moom transition rek waaw wallahi illa talamis islaq ibnu usmana waaw islaq ibnu usmana سيد الحاج مالك يا قوة waaw لا يكفينك wa شيء waaw loolu dëgg la غيره أبدا waaw yumkin luqyaaka ibnu usman waaw عثمان jërëjëf radiyallahu anhu xol dama ni كل علم waaw كان مدرسا bayna al madarisi loolu dëgg la non dama doon wax ni mag ñi ko wër benn ci sëñ Haadi mii Cheikh El Hadj Mouhamadul Haadi Touré si daaj may dalalu ko baax déedéet mais fan lañu mujjee boo demee ci hada al abqari Cheikh Ahmed Tidiane Gaye bu Louga borom xam-xam bu mag boobu moo ko liggéey wax na alaaka bi nga xam ni moo taxoon ci Cheikh El Hadj Mouhamadul Haadi radiyallahu anhu ak Seydi El Hadj Malick radiyallahu anhu ci fi ñu jaar ñoom ñaar moo tax xam-xam mbokk yi ku ko jël rek bokk yamale ci man ak xaalaak xii la keroog nga umpule li xew loolu daanaka du xam-xam Hadj Malick ilmu rusum yi daanaka du xam-xam parce que Cheikh El Hadj Mouhamadul Haadi wax ci gàttal moom ak Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu fi nu jaar Cheikh Ahmed Tidiane Gaye nee na Mam Maodo daf ko woo ci mbaaram moomu ca jak saaw ni ko ñu seet fatiha bi ba xam du jàngoon nga mboole fànn yi mu ni ko waaw mu ni ko ñu seet fatiha bi ba xam ne Mam Hadi tàmbali jàng benn fatiha Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu ni ko jàngat ko ba xam des na de mu jàngat beneen fatiha mu ni ko jàngat ko ba xam des na de mu koy def di jàng di jàng ba am 99 fatiha
téeméereel bi ci la koy soog a wax mu ni ko mel na ni baax na. bu leen yaakaar ni Siraj Malik radiyallahu taala anhu mag ñi nekkoon ci moom amoon na jot gu yegg ci kenn ku ci nekk dal boppu téere baa nangam siin nangam waman nangam maqaama déedéet te teewul noonu de kooku borom jamono la kooku maftuun alayhi la kooku ci asaabul iznil xaasi la bu bëggee nga xam-xam bi lay def ci yow barke Cheikhu Tidiane Chérif nii ma ko waxee la tëddee c'est-à-dire moo ko nettali moom ci boppam mu ne bi mu bëggee jàngee ilmul xisaab ak ilmul fëlëk dafa ñëw ci Cheikh El Hadj Malick wax ko maam Maodo ni ko ah léegi loo xalaatoon jërëjëf mu ko dama bëggoon a dem gànnaar jàng ko mu ni ko ah te nga ut jumtukaay yi ak téere yi sëñ Hadi ut jumtukaay yi ut téere yi ni ko am naa ko mu ni ko waaw bismillah yi ñëwal mu ñëw mu teg téere yi teg jumtukaay yi maam Maodo ni ko nañ jàng fatiha ak salat al fatiha ñu jàng fatiha jàng salat al fatiha mu ni ko waa baax na mën ngaa dem nga seet téere yi nga yër ko mais sëñ Hadi di yër di xam ba taarif ci lu kenn xamul lu mu doon parce que ñi nga xam ni ñoo ko fi toogal moom buur yàlla ci fànnu xam-xam naka jekk noonu mu waxee ci alquran ñooñu noonu la ñuy doxee arrahman allama alquran soog ni xalaqa al insaan iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka lakramu alladi allama bil qalam moo tax gis nga allama bil qalam du xam-xam boo xam ni xam-xam bu yaatu la xam nga lu tax iqra bismi rabbik moo jiitu iqra wa rabbuka al akram te iqra bismi rabbik bi ko borom bi di wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf koo ko wax ba noppi soo ko wax ni ko iqra bismi rabbik alladi xalaqa al insana xam-xam moo fi jiitu nit ba mu ne arrahman dañu allama al quran ba noppi soog ni xalaqa al insaan xam-xam moo fi jiitu nit moo tax borom jamono foo ko fekk xam-xamam day landi te Seydi Malick radiyallahu anhu day borom jamono moo tax nag ndaw ñi nga xamante ni bii ni ñoom soob na yàlla ñu aju ci moom ak nu ñu ajoo ci moom ñu war a gën a góorgóorluwaat nag ci daara gën a góorgóorluwaat ci xam-xam parce que foofu la yëf yi nekk voilà le message xadratul jumaati nag bokk yi xam nga dama wax sànq ni ñaari baat lañ ciy jàng muy baatu laa ilaha illa allah ak baatu allah allah ma ni nag jikko bi ñuy dégg li koy def ci nit mooy baatu laa ilaha illa allah bari na koo gis jikkoom ñaaw ba jaaxal la waaw dañ ko jaaralewul ci laa ilaha illa allah takka maanaam ka ko ca war a jaarale nag sëriñ bi yëf yi day ànd ak ndigal yëf yi day ànd ak ndigal moo tax boo dajeeg boroom ndigal da nga koy tàllal say loxo ba pare jox ko sa njébbal je dis bien sa njébbal nga léeg-léeg wa aslamtu maa suleymaana lillahi rabbil alamin booba daa xamagul waaye bu xamoon ci suleymaan lay jébbalu directement parce que suleymaan yonent yàlla suleymaan mooy boroom jamono wala déggoo wax ji ok ana yàlla ba ngay jébbalu ci moom la fa yàlla kay ci ay nit la koy def nit ñooñu mu koy def ci ñoom nag ca ñooñ ngay jéb je dis bien ñoom ngay jox sa njébbal waxuma ay naan nit kenn du jébbalu ci moom bañaka boo jébbaluwul ci nit ci koy jébbalu ci kan parce que nag la ilaha illallah bi ñu doon jàng soo demee ci karna al anwar al qudsiya bu limaam Sha'rani radiyallahu anhu ci la indi xadis ba mu ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dama am bés mu toog ak Sayyidina Ali ibn Abi Talib ñuy waxtaan ba yàgg jekki-jekki Sayyidina Ali yonent bi daal di ni ko ndax am na ko fi nekk
mu ni ko déedéet man ak yow képp ñoo fi nekk. yonent bi daal di ni ko kon nag nga ñëw ma sala sax baatu laa ilaha illallah. mu ni ko man mosuma sujootal xërëm ba nga wootee laa la topp ba nga nee laa ilaha illallah laa ilaha illallah kon lu xew tey ba nga bëgg ma sawaat baatu laa ilaha illallah fekk laa ilaha illallah bu njëkk bële boobu moo la dugal ci lislaam bi. beneen laa ilaha illallah bi mu koy jox bii mooy faw nga jébbalu ci man ngir ma mën laa jariñ maanaam soxlawul laq-laqal ak ay nekk je dis bien jébbalu ci man ndax ma man laa jariñ ma loolu mooy tariqa mubayaa munu cee ñàkk. yonente ko wax man maata walam yubaaya faqad maata miitatal jahiliya ku dund ba dee te jaayante woog nitu yàlla yi dee ni ceddo nga dee. inte loo xam ma toog Seydina Ali Abi Talib toog yonent bi alayhi salatu wasalaam daal di ni ko bankal say tànk comme ni ma def sama yos. Seydina Ali bank tànkam yonent bi bank tànkam yonent yàlla Muhammad ni ko gëmmal say bët. moo tax boo demee ci li ñuy tuddee adabu dhikr daf ci bokk booy sikar rawatina mu nekk ci barab bu leer comme nii da ngay gëmm say bët parce que ci la teewlu di amee te nag loolu ñuy wax xudur ak istixdaar mooy ruuxul amal. ci ngay gisee ci ngay ñame. sëriñ bi ne te ci ngay gisee ci ngay ñame. du dégg ngeen ci ngay gisee ci ngay ñame. moo tax Ahmad Fall al Alawi doon wax ci teewlu waxam ba. wa shartuhu alxuduru wa istixdaaru qudwatina aw tantahi al adkaaru. ba yàgg mu ni jaariyatum maytatum manahda haa li amirin bi sama qad asda. di sikkar te doo teewlu xam nga nu mel nga fekk buur bu yàlla màggal toog nga ni ko dama la indil hadiya ñu indi hadiya bi ndekete benn kees la boo xam ni mi ngi def benn jaam bu jigéen dee ba medd gis nga boobu hadiya buur bi dina ko jël gis nga nim la koy delloowee booy tudd yàlla te àndul ak teewlu noonu la jëf ji mel ci kanami yàlla. moo tax sëriñ bi ni ci ngay xamee ci ngay mosee ci ngay yéegee teewlu. yonent bi ni ko gëmmal say bët. Seydina Ali Abi Talib gëmm ay bëtam mu ni ko waxal baat yi ni ma ko waxee man yonent bi. dégg nga ko waxee ko ni ma ko waxee. moo tax si Hajji Maalik daan wax wa kaana amiran biha talqiina mënta ñàkk laa wax. talqiin gi dafa jóge ci am wàcc ci xaas. ñaata yoon yonent Yàlla Muhammad toog ak saxaabaam yi ñu wër ko mu wax baatu laa ilaha illa allah ni leen wax leen laa ilaha illa allah qulu laa ilaha illa allah daxala al janna wala man qaala laa ilaha illa allah daxala al janna. loolu talqiin la. gannaaw ba Seydina Ali ibn Abi Talib yonent bi jox ko tariqa. dama ni gannaaw ba Seydina Ali ibn Abi Talib yonent bi jox ko tariqa. demal ci Faatihatu Tullaab di nga dégg Alaaji Malik radiyallahu taala anhu ba mu defee muqaddima bi buntu bi nga xam ne moom la ci teg naan sanaduhu qabla liqaa'i jaddihi. sanaduhu jooju fan la tàmbale ci Seydi Mahamadul Kurdi fan la daanoo ci Seydina Ali ci yonent Yàlla Muhammad Jibril borom bi d'accord nga aywa manu la ñàkk de yonent bee ko joxe sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Ali yonent bi ne laa ilaha illa allah tudd baat bi. Seydina Ali ibn Abi Talib ni laa ilaha illa allah yonent bi daal di ko jox loxo. Seydina Ali jox ko loxo mubaayaa bi ci yonent bi la jógee. yonent bi tegal ko ci ni ko yaa Ali laa taqumu saa wa ala wajhi al ard man yaqulu allah. yow Ali yow Seydina Ali yëgal ni saa muy ëllëg yowmal qiyaama waxtu wi nga xam ni moo koy déclaré du taxaw mukk moom bis penc te fekk mi ngi am ci kaw suuf kuy wax baatu allah. moo tax mis naa ko wax ci benn jotaay benn waaye ni ma li nga wax ëpp na ma ne ko waaw moom mën na nekk ëpp na mais man mën naa wax lu ko gën rëy te fekk dëgg la. fekk ma ne ko yéen tijjaan yi na ngeen góorgóorlu parce que yéen a fi bàyyi àddina bi. loolu xadis la yonent bee ko wax. la taqumu saa wa ala wajhi al ardi man yaqulu allah. yonent bee ko wax xadis la. saa du taxaw te fekk mi ngi am ci kaw suuf kuy wax baatub allah.
gis nga nag laa ilaha illa allah boobu Seydina Ali ibn Abi Talib moo ko jox Seydi Xasanul Basri moo tax ñiy weddi tariqa ci dig-digal boobu la ñuy jaar ni Seydina Xasanul Basri masul gisante ak Seydina Ali comment cela loolu naka la mën nekke te ki nga xam ni mooy ummina ummil muminin yaay ummu salamata mu yar Xasanul Basri ci kanami Seydina Ali nga ni ñooñu musuñ gisante parce que boobu dañu bëgg a dagg li nga xamante ni bii ni mooy talqin bi bàyyi koo ci yonent bi jaar ci Seydina Ali ibn Abi Talib moo tax yëf yi mat a toppatoo noonu laa ilaha illa allah boobu foofu la jaar si daxañ maa nettali na ko mi ngi ci buntu bi mu njëkk a def di leeral Cheikh Tidiane tariqa bi mu mujj a jàpp laataa yonent yàlla Muhammad di ko jox tariqa Tidiane tariqa boobu ki ko ko jox gannaaw ba mu am ca ijaaza ñu taqdimal ko ca moo doon Mahmoudul Kurdi moom ngeen di wax wa baada ma qaddamahu lkurdiyu raa nabiya almustafa safiyu wa qaala la minnata lilmaxluqi alayka min mashaayixi tariqi ana murabbik wa anta waladi wa cheikhuka la bar kulla masnadi waaw fatruk jamia ma bihi axasta xatta tafuuda kulla ma wacidta min gayri xalwatin wala ictizaali subhaana rabbi daaimi lkamaali déedéet déedéet te amul jot gi loolu ci gën yéeme maanaam moom daa mënta ñàkk bañ a bind waaw mais amul jot gi parce que li ko doon xaaru daf bari amul woon jotu bind de waaye mënta ñàkk bañ a bind xam nga lu lay xamal ne amul jotu bind dafa lay téere bi laataa mu koy bind su ngeen demee ci muqaddima bi ci faakihatu tullaab lu mu wax fa inni qaadani ila isaabi al afkaar fi hada al muxtasar ay ixtisaar qusuru himami ahli hadihi al aqtaar an iqtifaai aathaari dil ilmi wa salaax daf ko lay amul jotam moo tax mu ni fa inni man Maodo qaadani wommat na ma ila isaabi al afkaar ci ma sonal samay xalaat pressé leen lëjal leen ba mën ca génne loo xam ni dinaa ca taalif ab téere boo xam ni dafay nekk lu gàtt waaw moo tax mu ni fi hada al muxtasar ci bi la téere nga xam ni condensé la résumé la moom la mag ñi daan firee lu ñu gàttal aw lefam guddal maanaam mu ngoog tënku gu tawweeku mu ni li ma womat ci loolu xam nga lan la xusuuru himami ahli hadihi al aqtar gox yi nu dëkkee ak sous région bi dañoo gàtte lool seen yitte yi ñu am dafa gàtt lool ci xeeñtu toppatoo ak lijjanti jeexitali ki nga xam ni kooku moo di borom xam-xam ba gis nga melo woowu la jëkk a jox Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi an iqtifaa'i aathaari dil ilm te gis nga foofu bi mu ko waxee ba pare daf ko tontuwaat Cheikh Tidiane ci biir qasida bi de déggloo bi muy wax naan summa salaatu wa salaamullahi ala nabiyi almuhrimi almalahi wal ali wa sahbi dawi linfaqi murdi zawi lilhaadi wannifaqi ba yàgg mu ni wa man qafa al aathaara kattijaani daani lqutuufi inda kulli jaani soog nag ni axidi wirdihi an rasuli mu'ti alladi yarjuhu kulla suuli ba pare nag daal di ci def déclaration boo xam ni boo amul fit wi amoo xam gi amoo leer gi doo ko def boo amul fit wi amoo xam gi amoo leer gi doo ko def tabban lima ankara hada al qiila wa ma lahu dalilu illa qiila bu yaatu woon ba ñu dem ci ngeen di xam moom dimension bi mu daan bind ci tariqa bi ku yaakaar ni ñun bu ñuy wax nii dañu rek di wax nii di dem mooy xamuloo li xew bu ñu jàngatoon mbindu mag ñi di ngeen xam ni ñooñu li ñuy wax moo gën a garaaw téeméeri junni yoon li ñuy wax ñun du sax benn tabban sawara tabban toroxtaange tabban alkande li man ñenn waa ja nga xam ni ak kooku kumu ankara mi ngi weddi hadal qiil wax ji mooy lan axida wirdihi an rasuli mu'ti alladi yarjuhu kulla suuli képp ku weddi ni Cheikh Sidi Ahmed Tidiane wirdi wii mu yor mi ngi ko jëlee ci maamam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ku ko weddi safara nga jëm du Maodo wax loolu
da ngeen yaakaar ni moom da koo waxaat noonu rek bàyyi déedéet da koo layyiwaat ci biir wax ji waaw bi wax ji daanu ci buntu bu njëkk bi lu mu wax wa faada man baayaa lawliyaa misla alladi baayaa lambiyaa ndax al ulama warasatul anbiya ngeen foog ni moom day wax noonu rek di def du ko def wa faasa dem na aljanna mooy texe na kiilu na man ka nga xam ni baayaa jaayante na al awliyaa ak ñi fi wuutu yonent yi di donoy yonent yi parce que l'imam Shafii moo ko daan wax ida lam yakun al ulamaau al aamiluuna bi ilmihim awliyaa lillah fa laysa lillahi awliyaa bu fekkee boroom xam-xam yi jàng jëfe li ñu xam du ñoom ñoo di ay wali yi kon buur yàlla amuti wali moo tax yonent daan wax al ulamaau boroom xam-xam ya jëfe la ñu xam ñooñu warasatul anbiya bul wax ñoo donn yonent yi ndax yonent kenn du ko donn yonent sallallahu alayhi wasallam moo ni woon nahnu ma'ashira al anbiya la nurasu wa ma taraknahu sadaqa ñun mboole yonent yi kenn duñu donn lu ñu bàyyi sarax la mais moo indi woon problème ci yaay Fatimatu bii si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam génne àdduna mu ñëw ci Seydina Abu Bakr as-Siddiq daal di ni ko ndono li nag ndono li su ma bàyyi mu ni ko sa bàyyi moo ni woon nahnu ma'ashira al anbiya la nurasu wa ma taraknahu sadaqa mu ni ko waa kon lu ñuy def ak wa warisa Suleymaanu Daawuda sëriñ bi xam-xam yàgg na fi de Seydina Abubakar ni ko du lii la yonent bi wax mu ni ko wax mu ni ko du ma ko teggi ba keroog ma koy fekki waaye nag dinaa jël benn responsabilité man Seydina Abubakar as-Siddiq mooy sa unfiqu ala man anfaqa alayhi rasulullah képp ko yonent yàlla Muhammad daal dundal mën naa volontaire dundal la waaye ndono li nag ca baytu maalil muslimin la jëm ñi bëgg a yàq diine ji du foofu la ñu jaar après ni Seydina Abubakar as-Siddiq fan na teg jël ndono li del ko ba def ko ci baytu maalil muslimin bàyyi yaay Fatimatu ak Seydina Hasan ak Husayn ak Seydina ibn Abi Talib mais nga dégg Seydina Muhammad ibn Hajar al Asqalani xaafis bu mag boobu mais dafa régler problème bi gars yi bëgg a traité Seydina Abu Bakr as-Siddiq ak Seydina Omar de mécréants nii ay yéeféer lañ dégg nga addina lu doy waar yàgg na fi parce que dañu bañal ndono yaay Fatimatu ak Seydina Hasan ak Seydina Husayn mu ni mais déet loolu jarul ngeen leen di takfir di jarul ngeen leen di def ay yéeféer di déedéet mu ni man d'accord naa Seydina Ali na nekk amirul muminin waaye itam nag du ma d'accord benn yoon it ngeen di saaga ak di ŋaññi Seydina Abu Bakr yàlla tere ngeen di saaga Seydina Omar ndax lan dañu bañal ndono gannaaw yonent bi yaay Fatimatu jaru ko arda aliyan amir al muminina wala arda bi shatmi abi bakrin wala umara wala aqulu wa in lam yu'tiya fadakan bint an-nabiy rasul allahi qad kafara allahu a'lamu madha yatiyani bihi yawma alqiyamati min udrin idha i'tazara kooku moo réglé problème bi seetlu woo kon ñu dellu si fi ñu nekkoon wala waxtu bi jot na dafa jot de waaw xam sa daqaay kon ñu tëj ko foofu dama doon wax rek parce que ñu ngi jëm ci kanam tuuti insha allahu ci académie bi te dinañ ci am professeur dinañ ci am Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Alhaji Malick bi dinañ ci am Thierno Saïd Moudou man dinaa toog wéttali leen wax sama waxi dof bu soobee yàlla waaw ndax Serigne Moulay wax naa ko ko Serigne ji tam wax naa ko ko ganaa ko na ngeen ma baal man léeg-léeg ñu woo ma ci kii rek xaw ma tëppal tuuti waaye du tere man bu ma génnee rek bu yaram bi tàngee dañ ma koy jégal dañ ma koy baal parce que wallahi barke Seydi Ahmed Tidiane ñoom xam nañ ni li may wax ni benn parparloo amu ci te wallahi lu ma wax danaa ko teg ci ayal quran wala su waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw dafa di nag asamaan si mi ngi ci kaw jarul werante ndax loolu évidence la jarul werante Ibrahim jarul werante asamaan si ci kaw la nekk jarul werante xam nga bu mamaas ne li shuyuux sañaa di ne wa in jallat maratibuhum illa talamizu id laqa bnu uthmana mais wax bi mën naa nuru lu rëy fekk dëgg la xanaa déggoo moom dafa tagg sëriñ si ba noppi soogu tudd Maodo dafa ni hali shuyuux déet sëriñ si wa in jallat maratibuhum donte seeni daraja ak seeni maqaama lu mu ko rëy rëy ak lu mu ko màgg ñoom day illa talamisu duñu lenn lu dul ay dongo mais attends wax bi seet ko mais kañ la ñuy dekk ay dongo islaqu ibnu usmana bu ñu doxee ba dajeeg Siraaj Malik mais buñ dajewul ak ñoom ku ci ne fa nga ne jant nga fa mais buñ dajeeg moom nag
mais bu nu dajeeg moom jant du dajeeg weer di tiitaru. mais affaire bi ak pour ni mu simple wax bi seetlu woo wax bi si ñaari da ko simplal ñun ñu compliqué ko ah Hadj Malick bu ko defee nag xoolal yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon diggante li ñuy tuddee talqiin bi nga xam ni taalibe bu ñëwee dañ koy jox wirdu sako wirdu wi loolu nañu xam ni ci yonent bi la jógee sallallahu alayhi wa sallam naka jëkk nag tariqa bu mënti doon te amut baatu laa ilaha illa allah wérul ci xadra borom bi seetlu leen ko demal ci wirdu wi looy jëkke astaghfirullah nga teg ci lan salaatul fatih ponkal mi ak lan ñaw bu ñëwul du dox de boo demee ci wadifa bi looy wax astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nga teg ci lan ponkal mi nga teg ci lan faw mu ñëw de xadratul jumaa bi looy wax maa la ko wax bu ñëwul du dox moo tax kon nag nañu gën a fonkat mbir mi di góorgóorlu ci xadra yi ak wadifa yi ci jàkka yi ci mbooloo yi mag ña àndoon ak Maodo ku ci mës a tardé benn yoon mbalaani wadifa da ngay foog ni keroog Cheikh Dia doo yeewu da ngay faatu yow moo tax seen téeméeri xel xalaatu ko maam Maodo jamonoom amul jël wirdi amul ñàkk jël wirdi ñéppay wadifa حمدا لمالك ملكه وحكيمه بلقائنا ذا الشيخ كان الرجاء سكي رضي الله عنه حمدا لمالك ملكه وحكيمه بلقائنا ذا الشيخ كان الرجاء أكرم بهذا الشيخ وهو خليفة من أكمل الخلفاء loolu de dëgg xam nga ma daaneel bokk yi dama doon wax ni nañu gën a bàyyi xel ci jotaayu xadra yi di góorgóorlu xadratul jumaa bu ko mbooloo dee def diggante bi ñuy waxee a'uudu billahi ak fi ñuy daaneele lu mu gàtt Seydi Ahmed Tidiane daf ni war na mat saa falakiya maanaam 1 heure de temps maanaam bi ñuy tàmbali ba bi ñuy daaneel na mat waxtu nañ ci bàyyi xel alal aqal Serigne Moulay mu ne alal aqal maanaam li gën a néew na mat waxtu kon kooku benn la nañ ci bàyyi xel parce que nag dañ dul nangu mag ñi wax naa ko démb fii samp bi ñoom fii lañ ko fekk bi ñu ñëwee dañu xàll ay moyens teg ko pour sauvegarder ko samp bi bokk na ci yooyu yii ngeen di gis yii mag ñi organisé woon nii dajale mbokki taalibe yi fattalanteeg ñoom saafonteeg ñoom ci wàllu yàlla xool mbokku taalibe yi xool leen loolu du lu ndaw kon nag xadratul jumaati nañ ci bàyyi xel wadifa ca mbooloo ma nañ ci bàyyi xel te ku toog ci jotaayu wadifa ngay wax boo waxul amoo wasifa de waxoo Mam Maodo bi muy wax mais il est très clair daf ni inna al wadifata lil qurra'i qurra jam'u qari' la man lam yaqra fala wadifata la wadifa lil qurra'i werante amul ci ni wadifa lil qurra'i asima ña koy jàng la wax waaw kon boo toogee waxoo nag léegi yow da ngay toog ñuy wadifa nga ni pat ñu dem ba wadifa wi yeggal ñu daaneel rek nga tàmbali hadihi hadiyatu xam nga ñi ngi jaawale pédale yi Mam Maodo naka jekk dafa respecté protocole bi kon ñun nañ respecté protocole bi Mam Maodo bi muy wax xam nga lu mu wax wa radiyallahu an Cheikh Tidiane lu mu ci teg waman lana ilayhi rijaalu silsila bi mësu ko jéggi ndax silsila bi boo ko jéggee mënat bi dagg waaw benn rek nag bàyyi laa wax yow
ndeysaan wallaay jani wallaay wallahi loolu boo ko waxee am na ñu ko mënta dégg ndeysaan ndeysaan seetal nee na lii dañ ko yónnee léegi Serigne Moulay ndeysaan xool kii dafa ni yaa bunay atir lisaanak bi salaatil fatih hatta la yakunu kalaamak illa mahabba nee na yow sama soppe yow suma doom na nga xoromal te na nga parfum wi sa làmmiñ ci salaatal fatih ndax xam nga fan la jëm ak yow fa mu jëm ak yow mooy dangay dem ba sa wax yépp mbëggeel lay doon sa wax mbëggeel lay doon mooy saa boo waxee ku la bëggoon gën laa bëgg ku la bëggul woon bëgg de tubaab bu weex tàll te Serigne Moulay nee na ki wax lii tubaab bu weex tàll la dugg ci diine ji jël tariqa bi mën a wax lii tudde boppam Seydil Hadji Malick am na turandoo man sama papa tuddee ko Seydil Hadji Malick waaye man am naa benn tuddee ko Seydil Hadji Malick benn quoi benn Cheikh Tidiane am na ñaar Cheikh Tidiane Chérif moom amal naa ko ñaar mais Seydil Hadji Malick moom am benn la amagul waaw man noonu laa toll ci yëf yi noonu laa ciy doxee ay wax yi nii ak yooyu man non yëf yi jëmmal gi ngeen baal ma wassalaamu aleykum wa rahmatullah ngeen déglu tuuti rek ngeen déglu sëñ bi mu tëj ñu daal di dem ci académie bi insha allahu taala déglu tuuti rek amin ya rabbal alamin